mu ne comme adjudant ànd na leen taxaw leen bala ngeen a dem ma vérifier ba xam seeni bagage yëpp a ngi ci saag ki ñu jox commissariat Rebeuss bi di GMI bi taxaw en vérifier sama saag fekk bagage yi ñi jàpp ñëpp bagage sama saag lañ ko def mu génn téléphone ku moom wax ku moom bii mu ne man ba bagage yëpp mat mu yóbbu ñu bi ñu yóbboo commissariat Rebeuss ñu fekk fa yenn 2 personnes ñu jàppoon ñuy set waaw ñun lañ boole dossier. d'accord bi nga wax nga ni da nga taxawoon côté garage la jot naan kat est-ce que bi nga leen gisee da nga leen a xàmmee wala dañoo. non ñu ngi sol seen tenue. léegi yow boobu ak foofu furée bi tolloon lu tax jéem a woon a. non du ma daw sax mais nga jéem a xool. du may daw ñëpp a ngi bàkke seeni occupation ñi yor seen pousse a ngi liggéey. ñi jaay ndig mais ñoom dañ doon bañ ku taxaw ci environnement boobu mais nag. man jàpp ma ne auditeur Ousmane Sonko war na mën a tax nit ñi duñ dox seen soxla. d'accord mais xamoon ngeen nit jamono jooju dañoo ciblé woon tamit waa Pastef. je sais très bien xamoon naa ne dañoo ciblé xamoon naa ne il suffit que sax ñu gis nga takk barrage à Pastef sax. effectivement ñuy jàppale. donc yow kon foofu ak loolu lépp waroon nga jéem. non du même boo dawul sax nga jéem a xool noo def. non seen naa leen bi ñuy ñëw à 15 mètres maa ngi leen di seen ñuy ñëw d'ailleurs ñi fa nekkoon am nañoo sax xam nañ sax yolleeku nañ daw waaye nag man moom maa ngi taxaw dinaa sama café di leen ma fekk ki ma jàpp moom sax man jàpp ma ne sax homme de tenue la quoi parce que amul benn formation homme de tenue damaa jàpp ne dañ ko dugal seen biir rek solal ko tenue mu jiite leen pour di def ay sale boulot. mooy comme li ñuy faral di wax manifestation amee ne am na ñuy rax. jeex na xaw ma milice lañ koy tuddee xaw ma nervi mais daal boo xoolee toll nañu tey seen ci taxawaay waaw. d'accord.